أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى الآل والأصحاب. mbokk yu tedd yi ñi ngi gërëm borom bi subhaanahu wa taala mi ñu may ñu dellu si tey jii ci weeru koor gi di yëggle nafar gi ñu tàmmali woon di ko nafar ngir lal taayee ko tafsirul qur'an bi ñu fas yéene def nafar gi ñu doon nafar waxyu bi ci yoon wi nga xam ne fa la jaar ci ñi ko gën a màndargaal ci yonent yi ñu waxoon leen ni waxyu bi weesuwul yërmande yàlla goo xam ne moom la ñuy gunge ci biir àddunaam bi ba keroog ñu koy fekki ca aljanna ñu naan ñu udxuluha bi salaamin aminin. ñu tuddoon ci yonent yooyu nga xam ne ñoo gën a màndargaal waxyu bi ki ci jiitu di sunu maam aadama alayhi salaam teg ci nuux ak gaal ga ak raxas gi borom bi subhaanahu wa taala doon raxas àdduna bi gannaaw ñaawteef yu tar ya nga xam ne moom la nit def ci kaw suuf. ñu tudd Seydina Muusa alayhi salaam mi nga xam ne péncam dafa mel ni portale wu pénc yi ñuy dund ñun ci sunu àdduna tey bi boo xoolee réew yu bari lii nga xam ne moom la péncum Muusa doon màndargal danga ko fay gis ci ay buur yoo xam ne am nañu doole te yërëmunu seenu askan ak ay nguur yoo xam ne dañuy seet la neex njiit la ñu di ko wax te bañ koo dimbali ci mu daj dëgg jëfe dëgg ak ay boroomi alal yoo xam ne ay patron la ñuy doon ay businessmen la ñuy doon ay chef d'entreprise la ñuy doon waaye dañu dul yéwénal mbir yi lépp wala lu gën a bari bokk dañ koy teg ci kaw corruption ak ay maison de presse ay chef d'entreprise ak i média yoo xam ne la ñuy promouvoir bokkul ak li nga xam ne moom mooy dëgg digi ñu jël dëgg teg nale jël li nga xamante ni nii moom mooy neen ñu féetale ko kaw. loolu lépp màndarga la woon ci jamonoy Seydina Muusa yàlla jaarale waxyu bi ci Seydina Muusa nettali ko ci biir téere bi nga xam ne moom mooy la mémoire de la révélation ngir ñun ñu mën cee jëlee ay jàngale ni mu koy waxee inna fi zalika la ibra. wax nañu yi tamit sunu maam Ibrahim ci màndargal gi mu màndal tawxidul rububiya tawxidul uluhiya wéetal yàlla jébbalu ci moom fidèle lool ci li mu waxanteeg borom bi dëlante ko borom bi waru ko benn yoon ba sunu borom tudd ko ci alquran Ibrahima mi nga xamante ni nii dafa feddali kóllëre. ñu yamoon ci Seydina Isa mi nga xam ne moom mooy le souffle d'amour war a wàcc ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala al ali wal ashaab. mbokk yu tedd yi xam ngeen ni ñu leen ko waxee waxyu bi ci ni ko alquran di nettale lépp ngir ñun ñu mën cee jëfandiku la ci sunu dundu tey. ñu wàcc ci Seydina Isa nga xam ne dundam juddoom dellu ci boroomam lépp dafa nekk aw kaawteef. Seydina Isa doomu Sayyidatuna Maryam dundam lépp ay miracle la. dundam lépp dafa nekk lu yéeme bari kéemtaan. moom nag alquran tudd na ko lu baree bari. tudd na ko ci fukki saar ak ñett. tudd na ko fanweeri yoon ak ñett. xam naa màndargam fanweer ak ñett yi sax
du ñàkk ñi nga xam ne ñoom ñooy boroom xam-xam yi baatin soxal ñu mën ñu cee indi ay firndeel. li ñu gis nag moom mooy am na ay nit yu màgg yoo xamante ni def nañu yu màgg def nañu lu màgg ci diiru dund boo xam ne fanweeri at ak ñett rekk la yam. mën nañ cee tudd kii ñuy tuddee Zul Qarnayn di Alexandre le Grand ak li nga xam ne noonu la ko alquran tuddee màndargaale ko màggaayam ak màggaayu la mu def moom tamit muy koo xam ne fanweeri at ak ñett la dund. ak lu mënti xew gis nañu daal ni yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala al al ci benn xadis boo xam ne Abu Hurayra moom moo ko génne te ñun ñëpp ñu koy tuddee baqiyatu salihat yonent bi wax na képp ku julli ba noppi soo defee subhaanallahi fanweeri yoon ak ñett alhamdulillahi fanweeri yoon ak ñett allahu akbar fanweeri yoon ak ñett lépp nekk juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent nga mottalee téeméer bi laa ilaha illa allah waxdahu laa sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir ku def loolu gannaaw julli gu nekk sunu boroom baal na la say bakkaar ak nu mu mënti dool ak nu mu mënti toll donte dafa tolloo ak mbeexi géej. kon nag ñu jàpp ci baqiyatu saalihaat boobule te delluwaat ci Seydina Isa. Seydina Isa ni ko sunu boroom sose, ni mu juddooxee, ni ko sunu boroom woowe, lu ci nekk dafa nekk lu rëy loo xamante ni dafa xar aada. waaye li muy rëy rëy, li muy xar aada terewul ni moom Seydina Isa yàlla dafay wane rek ni kattan ga nga xam ne moom la sose woon suñu maam Aadama kattan gu ni toll rek la sose Seydina Isa alayhi salaam. mi ngi wax ci alquran inna mathala Isa inda allahi ka mathali aadam xalaqahu min turab thumma qaala lahu kun fayakun. waaye li nga xam ne moo màndargaal Seydina Isa ci waxyu bi bokk na ci tamit li nga xam ne dafa waroon a nekk soppi gu nit ñi war a soppi gis-gis gi ñu daan am ci jigéen, jàppee ko ku woyof, jàppee ko lu woyof, jàppee ko rek jumtuwaayu góor. dafa mel ni ci Seydina Isa sunu boroom mi ngi jàngale waale jaarale ko ci sayyidatuna Maryam mi nga xam ne moom mooy yaayam naka la ñu war a xoolee waat jigéen mu nekk doomu aadama comme ni góor nekkee doomu aadama. kuy am kàttanu seet yoon wi nga xam ne moom mooy yoon wëgën mu dugg ca jaar ca ngir mu am moom tamit la gën. gis nga ci gis-gis bi nga xam ne moom la nit ñi amoon ci jigéen instrument rek la, lu woyof la, ko oyof la, dafay feeñ sax ci yaayam Xanna moom mooy imraatu Imran bi nga xamante ni dafa amoon yéene am doom bu góor boo xam ne daf koy sarax jàngu ba, daf koy bàyyi rek ca jàngu ba. waaye bi ko yàlla mayee doom muy jigéen ni mu waxe da ngay gis mu mel ni ku am déception, ku yaakaaram tas ci li mu doon xaar. inni wadaatuha untha wa laysa zakaru kal untha. moom day jigéen la, jigéen laa fi indi, jigéen na góor nag tabarkàlla yamuñu. yàlla mi ngi wax fële ni wallahu aalamu bi ma wadaat. moon ne loolu muy wax naan man de jigéen laa fi indi, yàllaa ko gën a xam fuuf lan lay indi. waaye nag gannaaw yéeneem selloon na wa inni samaytuha Maryam wa inni u'iidhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim. sunu boroom nangul ko namu ko nangulee fa taqabbalaha bi rabbuha bi qabulin xasan wa anbataha nabatan xasan. nga gis ni donte jigéen la ci gis-gisu yaayam, sunu boroom nangu na ko nangu ba gën a jekk ba pare yar ko yar ba gën a jekk ba mu mujj nekk yaayu Seydina Isa ci noonu ko boroom soobee. yonent yàlla Isa ci màndarga moomu ñu wax ni daf ñuy jàngalaale ci waxyu bi, daf ñuy jàngalaale ni jigéen am na ci wàll. yàlla dafay wax ci alquran mal masih ibnu maryama
illa rasulun qad xalat min qablihi rusul almasih yonentu yàlla isa ak ay màndargam lu ñu rëy rëy lu ñu xarbaax du kenn du lenn lu dul ab yonent boo xam ne dafa fekkoon ay yonent jiitu ko mu topp ci ñoom waaye nag wa ummuhu siddiqa yaayam nag siddiqa la woon ku dëggu la woon baatu siddiqa boobule dafa nekk màndargam ay yonent yi ñoom la yàlla joxoon qualité boobule te baatu siddiqa boobule boo ko demee ci alquran da ngay gis ni yuusufa yàlla màndargaal na ko yuusufu ayyuha siddiqu aftina da ngay gis ni suñu maam ibrahima yàlla màndargaale na ko wadhkur fil kitaabi ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyan da ngay gis ni suñu yonent idrisa alayhi salaam yàlla màndargaale na ko wadhkur fil kitaabi idrisa innahu kaana siddiqan nabiyan mbokk yu tedd yi yonent yi nga xam ne ñoom ñoo ràngoo siddiq day wane ni siddiqiya boobule qualité la ci fi nga xam ne fa la ñuy natte nitu yàlla yi qualité la et màndarga la moo xamante ni martaba la boo xamante ni gannaaw yonent yi moom moo ci tegu martaba boobule nag martabatu siddiqiya boobule moo jiitu sax martabatu shuhada su fekkente ni sayyidatuna Maryam toog na ca martaba boobule kon am na ci qualité yi nga xamante ni ñoom ñooy qualité yonent yi kon xanaa mënee son naa wax ndey ja doom ja wala bokk comme ni nu koy waxee ci sunu penc liggéeyu ndey añu doom cey bii doom cey bii yaay cey bii doom muy Seydina Isa mi nga xamante ni ak li mu màgg-màgg yépp jaamu yàlla la waaye yonent yàlla la rasulullah moom am na lu ko màndargaal kàddu yàlla la kalimatuhu am na leneen lu ko màndargaal moomu ruux la ruuxu yàlla la wa ruuxun minhu waaye boole loolu lépp am na loo xam ne moom ñépp a ko bokk moom mooy jaamu yàlla la moom ci boppam moo koy waxal boppam inni abdullahi aataani alkitaaba wa ja'alani nabiyan ak lépp lu mu am ci ay màndarga yu kawe yu ràññeeku inni abdullahi man jaamu yàlla la kooku moo doon Seydina Isa yonent bi nga xam ne dafa am lu mu doon jokkalante ak aw ñoñam ami tamit loo xam ne daf ko doon yëgal aw ñoñam aw askanam aw xeetam yëgalaale ko ñi nga xam ne ñooy ñëw ci ginnaaw xeet woowule li mu leen doon yëgal nag ca yàlla la jóge yàlla mi nga xamante ni azza wa jalla amul ndey amul baay amul doom kenn juru ko jurul kenn lam yalid walam yulad yàlla moomule moom moo ko def mu nekk un confirmateur am lu muy feddali nekk un annonciateur am lu muy yëgle dafa am loo xamante ni ci yëgle gi dafay firi lii nar a xaar xeet yi di dellu si te ñun ci lañu bokk xeetu ummatu Seydina Muhammad moom mooy yàlla daf ko digal mu moy ci digganteem ak boroomam ci julleem wa awsaani bis solaat waaye tamit rafetal digganteem ak aw ñoñam par la solidarité ci azaka wa zakat te loolu du pour benn fan du pour ñaari fan fekk mi ngi dund la maa dumtu xayyan yonent boobule dafay feddali tawxiid bi nga xam ne moom la Seydina Ibrahim amoon dafay feddali muñ gi nga xam ne moom la Seydina Muusa amoon dafay feddali yi tamit fit wi nga xam ne ñoom yonent yi ko jiitu mu fit woowee lañu amoon ci biral seen pas-pas ci dund seen pas-pas ak lu leen ca mënti fekk ci ay nattu moom mu dékk ko ba mu yegg ci crucifixion bi ñu daaj ko ca bant boobee ñu tuddee croix waaye ca la amee màndargam sunu boroom yéegal ko kaw asamaan mu am ca kawewaay boo xam ne yeneen i yonent ni moom amuñu ko yonent boobule di Seydina Isa alayhi salaam mi ngi firndeel di feddali tawxiid
tawxiidu yàlla kenn la waaye mi ngi firndeel di feddali ni ak may yi lu ñu rëy rëy ak may yi lu ñu bari bari ki ñu ko may weesuwul di jaamu yàlla te weesuwul it koo xam ne dafa war a topp yoon wi nga xam ne moom la yàlla rëdd moom la yàlla joxoñ ma ngi koy wax wa inna allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu haza siratun mustaqim mu war ñoo yëgal ni moom yonent la boo xam ne am na keneen kuy ñëw gannaawam keneen kooku la di ñëw gannaawam mi ngi tudd Ahmad moo ko wax wa id qaala isa bnu maryam ya bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadaya min altawrat wa mubashiran bi rasulin yati min baadi yasmuhu Ahmad moomule mu ni moom mooy ñëw gannaawam ab yonent yàlla lay doon mooy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa ala al alxabib almustafa mi nga xam ne yàlla moo ñu ko waxal boppam laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufun rahim kookule yonent boobu la di ñëw gannaaw seydina isa di seydina muhammad di alxabib almustafa kookule moom mooy aynu rahmati rabbaniya waxyu bi du lenn lu dul yërmande yàlla buy gunge doomu aadama yi ba keroog muy sob borom bi muy lem asamaan ak suuf téye ko ci ndeyjooram ñuy dugg aljana udxuluha bi salaamin aminin kookule nag yërmande joojule nag ki nga xam ne moo ko jëmmal mooy seydina muhammad di aynu rahmati rabbaniya mu war a feddli message bi bataaxal bi nga xam ne mu nga jóge ca bi ñu sosee aadama di ñëw ba ci moom mu feddli ko mu dëgëral ko mu biral ko waaye bataaxal la boo xamante ni umma bi nga xam ne moom lay tollool moom seydina muhammad ak umma yi ñëw ci ginnaawam yépp li leen di gën a ràññee xam-xam lay doon moo tax mu tàmbalee ko iqra mu nekk ndigal ci jàng ci gëstu ci seetantal ci peeg li la wër ci xam-xam bu wóor xam-xam bu matale waaye xam-xam boo xam ne nag daf lay jubale ak sa borom bismi rabbika xam-xam boo xam ni aussi daf lay soriloo bew indi la ci nga toroxlu ci sa kanamu borom bu boobaa nga koy gën a jege wasjud waqtarib message boobu la ñu teg ci kaw alxabib al mustafa muy rasulullah muy royukaay bu mat sëkk bi muy ki nga xam ne moom mooy yërmande bi daj àdduna laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa dakara allaha kathiran mbokk yu tedd yi révélation bi di wax yu bi ni ñu leen ko waxee càllaleeg yërmande la bu jóge ci borom bi te dootul dog ba keroog ñu dugg aljanna yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii tëj wax yu boobu lay di wax yu bu jóge ci malaaka di wàcc ci nit yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tëj waaye yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam moo ubbi wax yu bi nga xamante ni mooy wax yu biy jaare ci xel ak xellu ak settantal looloo indi iqra jàngal yëral gëstul seetlul wax yu boobu nam dootul dogati te ci loolu ci la yërmande di feeñe ndax ci xam-xam ci la nit di mën a wàccee li nga xam ne moom mooy ay metit ak i nattu ci kaw mu jox boppam boroomam moo tax yonent bu tedd boobule ubbi waxyu bi nga xam ne waxyu buy jaare ci xel la moom mooy rahmatan lil alamin waxyu boobule nag jàng la setantal la dégg wut xam-xam la dégg la ak séddoo la nga xam ne moom moo ca gën moo tax ña ca gën mooy ñi nga xam ne dañuy déglu gëstu jàng xàmmee dégg seet lañu xam lañu dégg lañu gis la ca gën a rafet ñu jëfe ko ngir nit ñu roy ko kooku la alquran di wax alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsanahu ulaika alladina hadahum allah wa ulaika humu ulul albab mbokk yi dama yéene woon ànd ak yéen ci doxantu bi ci yoon wi nga xam ne fi la wax yu bi jaar ñu màndargaale ko yonent yooyu nga xam ne ñoom ñooy ngënki yonent yi
doxantu boobu lay ñu def ko ngir li nga xam ne moom mooy waxyu bi ñu mën koo topp ca cosaan la ba fi mu yegsee ci ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam mu mën ñoo boole ñun ñëpp ñu dund ci ruuxam ñu nàmp ci meenam ñu sangu ci géejam ba pare ñu tegu ci yoon wi nga xam ne moo ñuy yóbbu ci dund gi dëgg-dëgg dund goo xam ne dañuy moy ci lu ñu yàlla indil ba pare fidèle à son message moom wéetal ko fedd li wéetal gi ñu koy wéetal ba pare ñun ci sunu bopp ñu nekk nag ay màndargay yërmande ci sunuy diggante yàlla na ko yàlla def ñi ngi ñaan borom bi subhaanahu wa ta'ala mu boole ñu ci ñi nga xam ne suñu déggee wax suñu comprendre suñu gëstoo ba gis suñu jàngee ba xam dañuy seet la ci gën a rafet ñu topp ko jëfe ko ngir mu nekk modèle ñu def noonu nga xam ne noonu la suñu sang ba Cheikh El Hadj Malick Sy radiyallahu ta'ala anhu waxoon yonent bu tedd bi mën na ma gën a guddule tànk mën na ma gën a yaatule tànk wante fas naa yéene fu mu teggee ma teg ndax bu yeggee ma yegg ci kanamu ki nga xamante ni moom la ñuy wut ñun ñëpp wa anna ila rabbikal muntaha yàlla nañu yàlla boole ca ñooñee ñi ngi leen di balu xaq di ñaan yàlla nag incha allahu taala ñu ànd di yër téere bi di yër mushaf bi la ñu ca déggee ñu bokk ko ñaan sunu borom mu nangul ñu ko lépp di yiw wallahu waliyu tawfiq wa sallallahu wa sallama ala alhabibi almustafa wa ala al ali wal ashab wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu